kasso yi amna jafé ndox amna jafé ndox mën nga tok ñaar ñetti fan du am ndox mais dañuy jëlé ndox ci biti je pense que état bi mbir mi wonna toll fo xamné waruñu jëlé ndox ci biti diko indi en fait ci kasso bi instant bi ni ñu ngi ci coronavirus mais bu féké pour nan dañuy jëlé ndox bi ci biti mën na nek danger pour ñi nga xamné ñom ñoo nek ci biti kasso bi or il y a des robinets dans le kasso dans les prisons mën nga tok 3 jours du am ndox man ndox bu doon am 3 heures du matin la yew pour rot bidon yi moy les bidons de 10 litres là donc voilà bon lek bi tanena mais souvent buñ la joxé lek yap bi day neup waaw jeun bi mom dañ ko doon saf régulièrement xamna né saf bi c'est pour que nga baña xéñtu yenn yi bon man personnellement dama doon wax sama camarade yi bayiléen ma lek kasso bi d'accord bon yéne say ñu ni ma lek mais mën na wax né ci 3 mois yi ma fa def 2 mois et demi lek kasso bi la lek parce que bëgguma won kenn netlima lek kasso bi nu mel bëgguma won kenn voilà donc voilà amna ay mbir yo xamné war nañ ko gérer mais li ci gëna am solo moy ñafa nek toujours ci lek bi ñun suñu secteur 10 chambres la won dañuy indi bol yi mais presque ben prisonnier duko lal manam bol yi di delu te kenn duko lal mo ëpp bol yi di delu te lal nañ ko mané waaw ñi ñan lañuy togal mieux vaut ñu sor touti affaire bi xawa neex plutôt que ñuy sor lu bari bol yi di dem après nak ci ngay dégg né dañuy jaay panu ñamu mbam 10 000 francs xeyna tamit ñen ñi il préfère togg togg bu bon d'accord ñu tour ko ci pan après ñu jaay ko 10 000 francs plutôt que ñu jema dab banexu doomu adama yi nga xamné ñom ñofa nek nañu atté nit ñi secteur bi ma nek bari na ño xamné dañ leen tuumal terrorisme tuumal lay wax parce que am na ño xamné kenn atté wu leen mais nit ak loko munti tuumal fo nga atté ko mëno tok 3 mois ñom ñangadu han ñom sina ak ñom sen ñom godwin ak ñom sen ñu nga téy leen 3 ans nga tuumal leen yow terrorisme après mëno sax baral ligéy bi nga téy leen fofu lolu deug du yoon prisonnier dafa am ak yelef te état fokk mu respecté ko donc lolu xeyna fofu lay danalé xamna né ci fan yi di ñew dinañ gëna am nu ñuy communiquer andi ci ak xeyna ñu ñu andalon kasso ci walu kasso yi